baat yooyu ba tey ku bëgg a tàggoo ki bor rek na koy saxal ci fukki fan yi ñu nekk muy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski bii. moom nag indiwu ci ab lim boo xam ne moom lañ koy jàng bis bu nekk, waaye daa wax ne kenn ku ne la jàppandi ci moom rek lam man ci bis ba rek moom la ciy def ak lum néew néew. mu ngi ci téereb Kanzun Najaax te nettali ba Cheikh Xattaab al-Makki al-Maliki nettali ko. baadi mooy allahumma farajaka al-qarib, allahumma sitraka al-xasin, allahumma macruufaka al-qadim, allahumma cawaa'idaka al-xasana, allahumma cataa'aka al-xasana al-jamil, yaa qadiima al-ixsaan ixsaanaka al-qadim, yaa daa'ima al-macruufi macruufaka ad-daa'im. loolu mooy baat yi muy saxal ci fukki fan yi ñu nekk di fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski bis bu nekk ci lim bu jàppandi ci moom rek, te mu ne ku ko saxoo noonu rek yàlla dana ko defal tawféexul mu mën a fay ay borom yëpp. nu dolli ci xasida gi nag nga xam ne sëriñ bi daf ko tënkee Zul Xijjati Bishrun, maanaam daf ko tuddee turu weer wii Dul Xijja, muy weeru Dul Xijja bi Bishrun bégte la. waaye nag da caa wax ne haadihi xibaadatu sanatin liman laa yaquduhu nawmun wala sina. xasida gii dafa wecci jaamu yàlla ak at mu ñu nangu. boo ko jàngee mu mel ne jaamu nga yàlla am at jaamu gu ñu nangu. xasida gi tarjumaan ji mi ngi tàmbalee bismillahi irrahmani irrahim bila nafsin ammaaratin bi suu wala bi hawa mudillin an sabilillah wala bi dunya taxur. nga topp ko ba cee ba mu waxee haadihi xibaadatu sana liman laa yaquduhu nawmu wala sina ne Dul Xijjati Bishrun. bayit ya ma nga tàmbalee duqtu xalaawatal ibaadati bila taabiha wallahu xumri qabila. xasida ko kon mat nay bari la jàng lool, rawante na kon ci weer wi nga xam ne moom la ko sëriñ bi tuddee weeru Dul Xijja bii tamu ne jaamu yàlla ak at la, jaamu yàlla ak at mu ñu nangu boo ko jàngee moom lay wecc.